Fatal TV ba ci Kawsara Fall TV ñu ngi fii ci Porokhane édition 2023 ñu dajeek ndaanaan bu mag muy Serigne Tawfekh Mbaye ñëpp xam ko miin ko ci way ak tagg Serigne bi ak xasida yi Serigne Touba yi ñu gis na yaa ngi amal ay ziar yu am solo ci màggalu Porokhane gi ren bi nga ñëwee ci bis bi gis bis bi ni mu demee ci mbooloo mi ak pas-pas yi nit ñi àndal lan nga yëg. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla. di wax jërëjëf Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi di ñaanal sama sang ba Serigne Béthio jàmm Serigne Saliou di ñaanal xalifaam Serigne Saliou ndigal mu yàgg fi waaye jaaxo li ma yëg bi ma dugg see ci dëkk bu sell bi di Porokhane dëkk Soxna Jaara Buso mi nga xam ne mooy génn jigéen gi am màggal gi yëguma lu dul ak cant yëguma lu dul sëriñ bi bég lool ndax lii daa neex ci xol murit yëpp daje. ñuy sant Serigne Touba di waxtaane Serigne bi di ko jëfal di ñàkk ci moom di ñuq suñuy poos di dox ci dëkk bi poussière bi duñu dugg loolu ak cant gu rëy ci ñun la ndax wéer na nu ñuy poussière bii kum dugg say aajo faju waaw. lan ngay ñaax doomu aadama yi ak di leen ko dolli ci roy soxna su mel nii nga xam ne liggéey bi mu liggéey ci fanweer at ak ñett la ko liggéey loolu tout tànk la ci saayir kon boo doon dolli jigéen ñi ba ci góor ñi sax lan lay doon. waaw li ma leen di dollee. mooy nañu roy ci moom rek lu baax moom des koy roy soxna jaara doon na koo xam ni doy na exemple ci góor ak jigéen ndax jom ja ak fidwa ak ngorga ak diine ja te loolu war na góor war na jigéen kon soxna jaara matta sax yamale ci jigéen ñi képp war ko roy waaye góor ñi sax war nañ ko roy. macha allah waaw muy la am solo ndax mën nañ xaar Tawfekh ci ay maam jaara yu bëree bëri yu nit ñi béggee ba Porokhane foo jaar di dégg wayu Tawfekh Mbaye mu way soxna jaara ñëpp di ko déglu. incha allah maa ngi koy ñaan ci barkeb Porokhane lii maa ngi ñaan soxna jaara balaa Porokhane ji di ñëwaat yàlla na ma may ak ubbeeku ci mën ko way ba bu ma ko way ñëpp xam ne way naa ko incha allah rabbi. jërëjëf Tawfekh waxtu wi xam ne kon dañ lay bàyyi nga. kontaan naa alaaj jaaxo sama xol sedd na di ziare suñu xaadim mii ma ziar si woon yow it di la bëgge ndax ku baax nga di bëgge waa Kawsara TV ñoom itam bu baax a baax di leen ñaanal li ngeen yéen itam ci liggéey bi ngeen di liggéeyal sëriñ bi yàlla na ngeen ci am lu foofu seen jot ndax yor caméra yi di wër ci naaj bi fu ne ngir bëgg a fésal liggéey bi loolu sëriñ bi gis na ko yàlla na leen ko fay jërë ngeen jëf. jërëjëf yaa kay